xont rek la macha allah laay def. xar moom bëgguma ko sax xont ko lekk bi jeex damay bëgg xont ba mu des ma bàyyi. waaye képp koo gis rek dina am lu ko gën a neex ci àdduna am lu ko gën a naqari ci àdduna. waaw am na de. mais lu la gën a naqari lan la. émission daral bi fii ci Buzz Actu 221 bu leen fàtte abonné activer cloche notification bi ngir ay leeral mën ngeen ñëwoo ci numéro service commercial Buzz Actu 221. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante yàgg ngeen di seetaan seen bi di Buzz Actu 221 actuellement yi nag ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy daral bu Rama nekk diwaanu Kër Mbaye Fall émission bi nga xamante ne moom mooy émission daral bi Rama dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221. waaw di wane asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu waa émission bi Buzz Actu di leen rafetlu seen émission yi ngeen di def. di ci kontaan waaw. macha allah Rama ginnaaw bi nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi tey waa Buzz Actu 221 doxantu ba ñëw fekk la sa gétt gi waaye gis fi xar yu rafet lool gis fi xar yu suur lool waaye ku nekk xam na ni yar xar yombul daanaka gis leen ñu bëree bëri yar neen am na xar yu jógee bitim réew am xar yoo xamante ni ñoo ngi woon si biir réew mi tey Rama gis ne xar yi suur neen lool waaye est-ce que nit ñi ñoo ngi ñëw di jënd. instant yi moom nit ñi ñu ngi fa nànk-nànk rek. nànk-nànk. waaw ñu ngi ñëw mais bariwul daal. bariwul war nañ ñëw bu baax kon boog. waaw war naa jaay naa daal. macha allah macha allah des na. xar yi gis nañ ko mu nekk xar yu taaru lool. waaw Rama en tant que jigéen ñu fekk la nga yar xar di jaay. waaw bu ñu leen laajoon ban at nga commencé di yar xar loo ñuy wax. décembre fin décembre laa jënd xar yi. yar leen ba nii. def na 6 mois daal si man. 6 mois maa ngi def lu ma mën ci xar daal. macha allah waaw ndax métti na nag jafe na torop. ndax saa yi da ngay gis bii biiram bi daw. bi sawarul nga dem jëndi garab bi ñëw pikiir. waaw man mun naa pikiir damay pikiir sama bopp. yi seen biir yi daw yi xam nga rek daa bëri fer daal bëri charge. oui jàmbaar dëgg daal macha allah moo koy def. moo koy def ku tayal du ko def. depuis daaw nag maa ngi koy def jaay daaw laa commencé si dugg si affaire bi mais macha allah moo tax ren tamit ma defaat. te bëgg naa mu continuer nekk lu xam ne si laay. mu nekk sama liggéey daal incha allah saa def naa ko liggéey daal. am nga si bëgg-bëgg te yaa ngi koy liggéey. waaw moom ay kon lu si gën a jàppale mooy nit ñi ñëw di jënd. di jënd waaw saa moom waaw loolu laa bëgg ni moom. tey xar yi ku nekk jënd ko si image yi muy xar yoo xamante ni. macha allah mat na tabaski. waaw macha allah. xar yi mën na ngénte. waaw xar yi mën na lu mu mën bëri na. waaw même sax bu tabaski bi jàllee. damay ñu ajiwoon maaka. waaw bu ñëwee ma jaay leen incha war allah nañ mën a ñëw ba si daral bi jënd xar yi. waaw incha allah. tey Rama comme ni nga ko waxee nekkul loo xamante ni yomb na. ngir nga mën a yar ay xar. waaw si góor sax yombul si moom. faaw mu am dëgër laay. tey rek am na ko ko doon wax. tey comme ni nga expliqué des fois xar yi feebar. nga dépensé lu bëree bëri. waaw dama ngir ñu bëgg wér ñëw pikiir leen. des fois nga gis benn xar jékki-jékki daanu dee. loolu am na si waaw. yenn deele pertement naa yooyu ñaar. su la arrivé. est-ce que doo bëgg a découragé wala lan. non damay xam ne loolu daa gën rek. ndax da koy xool ci nit ñi daal. ndax yenn saa yi nit dina feebar yenn saa yi nit dina génn àdduna. foofu tamit loolu am ci biir xar yi rek. waaw foog nga jàpp ne loolu foog mu am ci xar yi. waaw moo tax bi mu amee man tamit dama ma gëm yàlla rek xam ne force day am. day am ndax kuy dund mooy dee. looloo tax ma gën a sawar daal ci loolu ndax yar dafa baax tamit. lépp lu la nar a dal lu bëri da ñëw ci xar bi. dafa baax daal macha allah yar xar daal dafa baax. mais atum 2023 rek nga door a jënd xar di yar. man waaw. te tey ku gis xar yi. bu amul seetlu day jàpp ne même bu dul xar yi day jàpp ne yow toog nga ay at di yar. waaw ndax xar yi koo gis xam ne am na toppatoo set na. waaw macha allah xar yi ponkal na. waaw xar yi suur neen waaye itam. mat nañ li ñu war a doon. waaw tey mbokku téléspectateurs yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221. gis neen xar yi waaye itam adresse bi ñu ngi leen koy jox muy. Kër Mbaye Fall arrêt jumaa ji wala Kër Mbaye Fall arrêt terre bi. nga woo nama ki nga xamante ne moom moo di Rama si numéro yooyu ñu affiché si écran bi. numéro Rama la képp ku ko woo di nga jot. boo ñëwee mu defal la njëg lu xéewale. Rama la ngay wax mbokk yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221. fii di Buzz Actu 221. moo ñu ñëw jënd rek. waaw loolu laa bëgg ñu ñëw jënd xar yi. waaw xar yi weesoo tamit macha allah maa ngi ci xar yi ba léegi nii tabaski weesoo tamit maa ngi ci xar yi. waaw man chaque instant damay jaay xar. yaa ngi ci xar yi. waaw. tey yan numéro nga leen di jox pour képp ku bëgg a ñëw jënd si.
waaw 77 730 05 97. bamtaan na numéro bi 434 14 97. waaw boobu mooy deuxième numéro bi. macha allah muy numéro yoo xam ne képp ku ci woote di nga jot Rama wala nga jox kenn koo xamante ni mu ngay jàppale si liggéey bi Rama tey tabaski bi jege si na. est-ce que ragaloo lu nit ñi di bañ fi jaay mu dal la. non non. ragaluma loolu moom. waaw mais tamit day métti. waaw nga yar xat at. waaw. mu des fi nga nar ko jëmalewaat beneen at. waaw te li bas si loo xamante ni si at moom boo ko jaayee amaana mu gënal la. waaw moo may gënal moom. waaye bu fi desee du neex. du neex moom du neex ndax sa pertement lay doon ndax xar rek dèjà amul bénéfice. ab denc la rek denc boo comme natt rek. waaw ngay natt rek di denc la. mais amul bénéfice. waaw ku ci xool bénéfice moom doo ko yar. waaw bëgg-bëgg dama la si yóbbu. waaw bëgg-bëgg. waaw loolu moom si yóbbu. mais amul bénéfice daal. dëgg li ñu naan natt rek booy denc rek la. waaw moom la de Rama comme ni nga ko waxee natt la ak looy denc. waaw kay. waaye tey ñu gisee xar yi it ka Rama. bu yàlla dogalee lépp lu mu bëgg si xar yi mu am ko war nañ ko mën a xaar muy jaay ay laadum. waaw di jaay ay bali waaye itam di jaay ay tubaabeer. waaw loolu bëgg naa ko moom lu sama bëgg-bëgg la. sa bëgg-bëgg la dëgg yàlla waaw. incha allah maa ngi koy réglé espace moo ko amee rek bëgg naa ci dugg. bëgg nga si laadum yi waaw. parce que moom fi nga ko war a yore dafa war di set. yar ko yombul quoi. fu nga ko war a defara place bu baax. nga doog ko jënd da ko yar. dëgg la sa laaduma xar yi bokkuñu. bëgg naa ko nag instant yi maa ngi ci. yaa ngi si waaw incha allah yàlla indi ko. balaa déwén daal bëgg naa. yor ay laadum. jot ay laadum. waaw. mu nekk xar yu rafet yu seer. waaw incha allah bëgg naa ko. nga yar ko comme yii ni ñu suuree. waaw nit ñi ñëw jënd si yar moom incha allah tiitu ma ci moom moom xont rek la macha allah laay def. xar moom bëgguma sax xont ko lekk bi jeex damay bëgg xont ba mu des. ma bàyyi. mais waaw mosuma leen xont ba mu jeex. mais bay xont lu bëri est-ce que duñu fër. non ak ni ngi leen xonteer daa am luy fërloo xar ak lu dul fërloo xar. moom boo defee mburu bu bari bi nii mburu bu bari mën na leen fërloo. mais comme ni may xonte nii du leen fërloo. du leen fërloo xar bu nekk de war na mën kilo rek nga koy compter. xar bu si nekk kilo nga koy compter. dëgg la waaw. tey comme ni nga waxee comprendre nga la mooy fërloo xar ak lu ko dul fërloo. waaw waaye Rama tey est-ce que yow mën nga xool xar rek nii te laaloo ko xam ne xar bi am na feebar wala déet. waaw mu ko xoolee dama koy xam. bu ma ñëwee tag damay ñëw ne xar bi daa feebar. wala sawurul wala am na lu ko dal. dama ñëw xam ko léegi lu ko dal. dama koy xool léegi xam ko léegi. léegi waaw su ma ñëwee si ñoom chaque suba. dama naan xar bi am na lu ko dal. xool ne lii moo ko dal dem vétérinaire. ñëw pikiir ko mu dañ. macha allah. macha allah kon nekk na loo xamante ne mën nga ko contrôler en même temps tamit am nga si expérience. waaw loolu moom. tey la ngay wax sa mbokku jigéen ñi yu lay seetaan fii si Buzz Actu 221. ñu góorgóorlu rek def comme Rama rek ndax man moom 31 bu jot sax damay dugal ginaar. chaque 31 damay jaay ginaar. Rama day jaay ginaar. waaw damay jaay ginaar. macha allah daal boo xoolee daal. bëgguma toog daal maa ngi ci lu ñëw rek ma ànd ak moom liggéey. waaw Rama moom sama mbokku jigéen bu mel ni man góor ñi dañu am problème. di am problème. am problème te dëkk bi ñu bari duñu jàmbat parce que chaque jour maa ngi ci kër lu may xaalis booba ngoon. waaw mooy yendu ci kër du ma liggéey rek. liggéey rek. lu ñëw ma ànd ak moom liggéey macha allah. kon Rama daal bu ñu déggee say kàddu mooy fête bi ñëw di si jéem a dugal sa loxo. waaw naa si jéem a dugal sama loxo màggal bu ñëwee da ngay am ginaar. damay am waaw màggal bu ñëwee damay am ginaar. gàmmu. damay am ginaar. tam xarit. yëpp damay am ginaar. kon Rama mën nañ jàpp ne daal day jaayee xar ak ginaar. waaw dama koy jaay waaw xar ak ginaar. te ginaar yu mucc ayib lay doon. waaw. macha allah kon mbokk yi yéen a ngi déggandoo. Rama mu ngi jaay xar actuellement nii si tabaski bi. waaye ñi nga xamante ni dem neen aji ñëw war a ganale si. war nañ mën a waaxu ba si Rama soutenir ko en tant que jigéen. en tant que koo xamante ni mu ngi daan dooleem. di jaay xar waaye itam di leen yefal gën saa rafet si yefal maanaam li ñuy wax yar xar te jigéen la mu ngi daan dooleem gëm boppam kon war nañ ko mën a soutenir xar yi waruñu fee des dafa war a jeex Rama jëndaat yeneen yu bees ëllëg déwén incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee ñu fekkaat xar yu gën a suur yi la ngay fàttaliwaat mbokk yu lay seetaan fii si Buzz Actu 221. pour ñu ñëw jëm si xar yi rek waaw di woowu sama waa kër AKS Abdou Karim Sall. lépp tamit ginnaaw yàlla moom la ndax moo ñu may doole moo ñu kàttanal. di sant Abdou Karim Sall.
di sant tamit sama jëkkër. dëgg la waaw sama jëkkër tamit ku ma jàppale la. lu ma dugg moom ànd ceeg man. lii nii bokk na ci ki nga xam te ne moo tax mu egsi fii. sama xar yi boo demee ba mu taw yam fii nii moo ma jàppale. dëgg la waaw ginnaaw yàlla moom Abdou Karim Sall. ñu ma jàppale lañ daal Abdou Karim Sall surtout Abdou Karim Sall moom ku ma bëgg la. dëgg la waaw utal na ma liggéey taxi jox na ma sama cër. waaw lii daal lépp daal moom la ci ginnaaw yàlla ci loxoom la jaar. waaw. mooy maire Kër Mbaye Fall bi. mooy maire bi. nekkoon ministre environnement jëloon ma. ma nekk eaux et forêt. waaw foofu te fooyuñ suñu doole. ñu liggéey ñëw faraatu jënd xar yaa ma gën a xam. dëgg la lépp daal ginnaaw yàlla ak Abdou Karim Sall maa ngi koy sant di ko gërëm. kenn du moom. macha allah gora ngoog garmee ngoog. amoo fayam. dëgg la moom mais est-ce que tamit xar yi boo leen ni yar fii fi ñu nekk nii la ñuy fanaan. non waaw instant yi dama leen génne fii si seen place fi ma leen yaree woon. ndax fii mënoo fi yare xar xam nga rek yaa ma gën a xam. bët yeeg yooyu noonu ak yooyu. fii mënoo fi yare xar ak mbedd mi nii dama leen am fu ma leen yaroon. tey indi leen fi pour jaay leen. waaw fii si cantine AKS. macha allah Abdou Karim Sall cantinam bi moom laa ko tuddee. maanaam daal si gàttal. moom laa bind ci kaw noonu. moom nga ko tuddee. waaw. kon Abdou Karim Sall war na mën a. fëgg jaay laa fi doon jaay. instant yi maa ngi ci xar yi. dëgg la. waaw. mu mënoon wax xar yi sax moom laa ko tuddee ah. ndeysaan. xar yi moom dama koo bëgg. da nga koo bëgg. waaw. ndeysaan loolu day am. waaye it tamit yomboon na nga bëgg a xëy rek ne da ngay jënd ay xar di yar. yombul de ko ci dugg de te xamoo ko. am na ñu bëri fi dañuy jënd nañ xar ñu ne sama xar dafa dee. parce que biir bi da doon daw xamuñu luñ koy jox. ma leen boole ma woon ginnaaw yàlla mun naa mus farataw mus kii mu dañ. boole ma woon mun naa mu dañ ndax man sama xar yi ku ci nekk sa biir bi daw xam naa li may def ba mu dañ. boo déggee ñu ne xaru yar loolooy xaru yar. boo jëmee ci coogal gi jënd xar boo ñëwee biir bi day daw. foofu mu rattu loolu la ñuy wax rattu day nekkaat beneen day rattu ba set léegi nag bu ko defee nga doog koy def xaru yar. mais ku ko jënd te xamoo ko da nga koy ñàkk yëpp di nga ñàkk ndax métti na trop. bu ñuy rattu day métti seen biir day daw ba ñu lootu foofu nag daanaan dëgg moo la jàllale. waaw. macha allah bëri nañ seen xar dee nañ. dëgg la kon am nga expérience lu bëri si xar. tey man bu fekkoon ni man ma lay filmer nii di la questionné su ma bëggoon ñëw di yar xar su ma loolu laaj lan laa mën a organiser samay xar ba duñ am problème dinaa fexe bañ suur dinaa fexe bañ mënuñ ñàkk feebar waaye du bëri lu ñuy feebar yan message nga may jox pour ma mën ko organiser mën a yar samay xar. waaw xanaa boo jëndee xar bi rek dem vétérinaire jënd vitamine Egomet. antibiotique nga jënd ñëw vacciner xar bi. boo toogaatee ba 15 jours. nga defaat sa Egomet defaat même li nga vacciné woon nga defaat rek. waaw vitamine moom mu ngi ko tegle 2 jours def ko. dëgg la parce que daa baax ci xar bi. Egomet bi mooy rey saani. boobu 15 jours ba 15 jours nga koy def. bu tabaski desee 15 jours da ngay arrêté ndax boo ko piqûre xar bi du baax yàpp bi du baax. bu desee 15 jours instant yi moo tax arrêté nañ piqûre yi vitamine yi kii Egomet bi arrêté nañ ko. arrêté nañ ko waaw. macha allah xar nekk na loo xamante ne bëri na ñu ko bëgg di ko yar am na ñoo xamante ne dañuy bàyyi ba mu jege si ñi jand tey ngay jigéen joo xamante ni yàlla dimbali na si ba tey jii yaa ngi teg si gétt di yar xar di jaay te soo amoon li nga bëgg mooy xar yi dañuy jar. waaw. tey waxuñu sax yaru xar bi mais est-ce que yomboon na nga xëy rek bëgg ibbi sa place di liggéey moo xam xar la wala lu mu doon ban liggéey nga njëkk a liggéey avant ngay dugg si xar. man dama doon jaay fëgg jaay. fëgg jaay laa doon jaay waaw ak ginaar yi ma la wax noonu. def naa ko macha allah bëri na daal fu ma jaar naanaa sax jaay naa ko bëri na fu ma jaar trop ay li ma def daal macha allah du ma ko xam nga rek. waaw mais man moom fëgg jaay ak parfum ak cuuraay ak lépp jaay naa ko. dëgg la waaw. macha allah maanaam suñu déggee sa kàddu mooy commencement bi yombul woon. waaw yombul woon. yombul woon. waaw mais ana lan moo nekk si sa àdduna loo xam ne boo toogee di nga xalaat dina la métti nekk loo xam ne loolu tuuti lay doon. waaw loolu am na kay loolu moom am na
ko gis ku ne am na jaar-jaar. aha waaw am naa jaar-jaar moom waaw. xam nga gisee ni usine Sankal bi ne suñu koñ sax daan naa fa liggéey. ah ma ne am na usine bi nekk suñu koñ fële doon naa fa liggéey Sankal Ibrahima Diaby. aha usine boobu doon naa fa liggéey Sankal voilà foofu tamit jaar naa fa. doon liggéey foofu. doon foofu lu ma boobu xale bu ndaw la. foofu laa gën a ni ma mel ni foofu laa formé woo daal. foofu nga gën a gëmee sa bopp. waaw kay ci foofu noonu ci usine boobu noonu. gën a jàpp ne di nga dem. liggéey 7 heures ba 1 heure du matin. am ko daan liggéey. dëgg la. bu tabaski jub see may liggéey ba fanaan ba bër set. di fanaane liggéey. foofu laa formé woo foofu daal foofu laay. gëmee sa bopp sama bopp. gën a am courage. waaw. waaye mu nekk loo xam ne jaar-jaar bu métti la surtout jigéen mun na nga sonn yenn sonn yi nekk loo xamante ni daanaka yombul waaye képp koo gis rek dina am lu ko gën a neex ci àddunaam am lu ko gën a naqari ci àddunaam. waaw am na de. mais lu la gën a naqari lan la. dara. amul lu la gën a naqari. dara métti ma. mais amul looy fàttaliku loo xam ne métti woon na leen ci sa àdduna. waaw. déedéet. amul leen loo xam ne yaa ngay fàttaliku mu nekk loo xam ne loolu gën a neex la ci sa àdduna. non daal moom ma gën a neex daal lii la moom. mooy lii. waaw. mooy xar yi. waaw. kon li gën a neex mooy yar xar waaye li ci gën a neexati mooy nit ñi jënd. waaw loolu tamit ndax booy yar ngir jaay la. ngay yar te nit ñi ñëwuñ jënd day xaw a doy waar. kon nit ñi ne ñoo jënd nga laa soutenir nga am si bénéfice wala soit nga jëlaat li nga si dugaloon. waaw. mën a jëndaat yeneen xar yu gën a mucc ayib. waaw. demeen ñu ñëwaat fekk xar yu gën a kii yooyu. waaw. waaye itam fekk bi li leen gën a loolu lu ñu amoon daaw ndax ku nit ku nekk loolu ngay ñaan tey métti na. waaw métti na lool. comme ni nga ko waxee yar xar. métti na. yar xar lu tolloog at en tant que jigéen di leen dundal. waaw. jamono ju métti. métti na trop moom. mbir yëpp seer. day lekk ay journée 5000 ah. journée 5000. kon weer 150 000 xarit dinañ ko lekk. waaw journée 5000 la ñuy lekk 6 mois yëpp. waaye léegi bu fekkee xarit ñu ngi lekk weer 150 000. waaw. te ndox baa ngi fi xanaa di nga fay ñu leen sang buñ feebaree nga woo vétérinaire est-ce que di nga si génn. non man moom maay sangal sama bopp. yaa sangal sa bopp. waaw. mën nga sang xar. waaw maay sangal sama bopp maay piqué sama bopp. kon mën nga yooyu yëpp. maay xandal sama bopp lépp maa koy def sama bopp. ndeysaan kon da ngay baaxewaat nit ñi numéro téléphone bi. waaw pour képp ku bëgg ñëw jënd. waaw 77. 730 05 97. beneen numéro bi 77. 434 14 97. macha allah kon mbokku téléspectateur Buzz Actu 221 dégg ngeen numéro téléphone yi mooy yooyu ñu affiché ci écran bi képp ku ko bëgg a jot ngir bëgg a soutenir jënd si xar yi wala nga bëgg a jokkoo ak moom ngir am lu la leer boo ko woowee di nga jot incha allahu rabbi mu nekk loo xamante ni nag jafe na waaye itam neex na ko te bëgg na ko te yar xar daanaka boo waxee nit ñi bu ñuy jënd day fekk am ko am ngénte mooy tudd am ko am xew-xew boo xam ne war nañ fi mën a rey ay gàtt bu dul loolu tabaski ba tabaski nga yaakaar waaw. te weer bu nekk xarit di rek 150 000 at bi xaalis bu bëri la waaw. te xar yi bu si gën a yomb ñaata nga xay jaayee. xar yi 190 000. bu gën a yomb. waaw 190. 180. mais 250 la jeexee. 250 la jeexee. waaw fa la yam. mais ma ragal naa ne est-ce que di nga si génn. ah. est-ce que di nga si génn. non xar waaw mais doo perte daal. doo perte. doo am bénéfice moom. amul bénéfice. waaw parce que ñu bëri ñu ngi wax ne yar xar jaay. amul bénéfice de. amul bénéfice. lan ngay. ko gisee moom doo ko gis. ni ma la ko waxee rek natt la. lan ngay waxaat mbokk yu lay seetaan. waaw ñoo jàppale seen jigéen. ñoo jàppale waa sama waa kër Abdou Karim Sall. yéen waa kër Abdou Karim ñëw leen jënd xar. waa commune de Mbao ñëw leen jàppale seen jigéen. sama yaay
seen doom. sama papa yi seen doom. ndeysaan samay mag. aha ñoo leen jàppale seen jigéen. nga ñëw jënd xar waaw. kon yéen a ko déggandoo ñëw leen jàppale seen jigéen en tout cas jigéen ji mën góor gëm boppam di yar xar waaye itam yenn xew-xew yi dina jaay ay ginaar ndeysaan jaar na fu nekk suñu sukkandikoo si say kàddu waaw. jaay nga si jaay commerce du ko génn du ko daanu ba dem ba jamono ji yàlla dogal ngay yar xar di jaay lan ngay tàggatoo mbokk yu lay seetaan fii si Buzz Actu 221. waaw li may tàggatoo daal di wax ne ñu ñëw jënd daal laa mën a wax daal di ñëw jënd si xar yi. waaw ndax mu toll nii lu muy gën a diire rek muy gën a lekk. waaw ñëw jënd si xar yi lan laay wax. nañu jënd xar yi lu ma bëgg la. bëgg naa ko def ay ati. waaw bëgg naa ko. bëgg nga xa def ay ati at. waaw ñu ñaanal ma waaw. ndeysaan. kon ñu ñaanal ma rek. waaw cat seexlu ñu. loolu daal moom laay. macha allah yal na la cat seexlu. waaw. yal na yàlla sàmm la gën laa dëgër. amiin. lépp lu si bëgg yaa ko xam yal na la ko yàlla defal. amiin. kon mbokku téléspectateur Buzz Actu 221 émission bi nga xamante ne moom mooy daral bi te ñi invité woon suñu jigéen suñu yaay suñu umpaañ suñu tanta mu nekk jigéen ju mën góor ndeysaan xar yi chaque weer dinañ lekk 150 000 francs te xar yi buñu demaatee déwén dina métti lool kon mbokk yi nañ àndandoo ñëw jënd xar yi mu jaayee leen prix yu mucc ayib waaye xar yu suur leen xar yu rafet leen kon mbokk yi jërë ngeen jëpp ñu wéy di ànd ak seen bi di Buzz Actu 221 jërëjëf. maa ngi def lu ma mën ci xar yi daal. macha allah. waaw ndax métti na nag jàppe na torop. ndax saa yi da ngay gis bii biiram di daw. bii sawarul nga dem jëndi garab bi ñëw pikiir. waaw man mun naa pikiir damay pikiir sama bopp. yi seen biir di daw yi xam nga rek daa bëri fere daal bëri charge. oui jàmbaar dëgg daal macha allah moo koy def. moo koy def ku tayal du ko def. depuis daaw nag maa ngi koy def jaay daaw laa commencé si dugg si affaire bi mais macha allah moo tax ren tamit ma defaat. te bëgg naa mu continuer nekk lu xam ne si laay. mu nekk sama liggéey daal incha allah saa def naa ko liggéey daal. am nga si bëgg-bëgg te yaa ngi koy liggéey. waaw moom ay kon lu si gën a jàppale mooy nit ñi ñëw di jënd. di jënd waaw saa moom waaw loolu laa bëgg ni tey xar yi ku nekk jënd ko si image yi muy xar yoo xamante ni. macha allah mat na tabaski. waaw macha allah. xar yi mën na ngénte. waaw xar yi mën na lu mu mën bëri na. waaw même sax bu tabaski bi jàllee. damay ñu ajewoon Màkka. waaw bu ñu ñëwee ma jaay leen incha war allah nañ mën a ñëw ba si daral bi jënd xar yi. waaw incha allah. tey Rama comme ni nga ko waxee nekkul loo xamante ni yomb na. ngir nga mën a yar ay xar. waaw si góor sax yombul si moom. faaw mu am dëgër laay. tey rek am na ko ko doon wax. tey comme ni nga expliqué des fois xar yi feebar. nga dépensé lu bëree bëri. waaw ngir ñu dama ñëw pikiir la. des fois nga gis benn xar jékki-jékki daanu dee. loolu am na si waaw. yenn deele pertement naa yooyu ñaar. su la arrivé. est-ce que doo bëgg a décourager wala lan. non damay xam ne loolu daa gën rek. ndax da koy xool ci nit ñi daal ndax yenn saa yi nit dina feebar yenn saa yi nit dina génn àdduna. foofu tamit loolu am ci biir xar yi rek. waaw foog nga jàpp ni loolu foog mu am ci xar yi. waaw moo tax bi mu amee man tamit ba ma gëm yàlla rek xam ne force day am. day am ndax kuy dund mooy dee. looloo tax ma gën a sawar daal ci loolu ndax yar dafa baax tamit. lépp lu la nar a dal lu bëri da ñëw ci xar bi. waaw dafa baax daal macha allah yar xar daal dafa baax. mais atum 2023 rek nga door a jënd xar di yar. man waaw. te tey ku gis xar yi. bu amul seetlu day jàpp ne même bu dul xar yi day jàpp ne yow toog nga ay at di yar. waaw ndax xar yi koo gis xam ne am na toppatoo set na. waaw macha allah xar yi ponkal na. waaw xar yi suur neen waaye itam mat nañ li ñu war a doon. waaw tey mbokku téléspectateurs yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221 gis neen xar yi waaye itam adresse bi ñu ngi leen koy jox muy Kër Mbaye Fall arrêt jumaa ji wala Kër Mbaye Fall arrêt terre bi nga woo nama ki nga xam ne moom moo di Rama si numéro yooyu ñu affiché si écran bi numéro Rama la képp ku ko woo di nga jot boo ñëwee mu defal la njëg du xéewale Rama la ngay wax mbokk yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221 émission daral bi fii si Buzz Actu 221 bu leen fàtte abonné activer cloche notification bi ngir ay leeral mën ngeen ñëwoo si numéro service commercial Buzz Actu 221. waaw